Man dama samoram mo bayila nge mas na ka gis bu son na nelaw ma yey di nelaw boba tay ma ngi dart so auto ba nga lalate ma rek quantina dank moy japp golo signay xar apa do ci apa do ci wa yow te ma def ko parler yema num dama sa waya jam sa wa naka journée be way sa way demb gaay dañ ma jappone après ñu bindal ma dem police pour fay bi ma fay joge nak mu xaw guddi trop donc lool motax finalement mu juma jaar quoi yang fongon. Wa inshallah yakarna dina tela wacc wa baana dok dina fa jaar vers 20h inshallah rabbi ale jajeuf bro okay sefer sang sa bir wax ma nga deng na police bi dala japp japp ñu ma dem man ma japp lu sama bop ndax man ma toj bo toj lu won tamit dala japp
ndax lolou mo fa lam señ bi toño ba paré ñu japp la lolou fa lam ci ñom xana ndax ñom non lañuy liggé man da wax deug yalla kenn musuma japp te toñu lolou nak mo fi am tayo xam nga ci dara lér na mu ni bam lay japp dang ko jox dara motax mu bayila mais sino galena tarel tedd lo bay sa yu deugur nga fit de do wax lolu woor dang ka fekke c'est grand man sever kalando la comme yow waye man ak yow bokku motax nak ñu wuté nit day wax lu ko leer man musuma joy xaaliss man dañ may japp bindal ma dem fay mba ñu bal ma té liñ may bal sax mom mo upp ndax lepp aussi question de comportement la rek ha ci gëna gara sax mo xala lepp barki dembo ñay la ci fin na ben way ni mu japp kalando man waji ko gëré ci susu ni lan so bëggé mo na la won ni mu ngi sama téléphone preuve à l'appel nga xol pour mo wax la leer na la fekk da nga bëgg réussir ci kalando bo dul samp do do ci gën so way parce que ñun no leen ñu dimbal so way li wax graw na de motax jëndo nga xamo ya ko filmé wa jëxrën nga ñëw ay accusation yu grave nga nekk ni di porté mo nga japp la rek xam na né yow mom di la japp la wul gaay di la way di la la ki bu nga sonu baay da nga am permis am carte grise visite technique am assurance 3 mois droit stationnement nga am ko non ñu na la non non transport irrégulier ñu te ko fan sefer même fo ci buntu police bi wa fof bana merci beaucoup ok ya watchal police watchal watchal auto bi non ki dama bëgg vidéo bi la bëgg nga gën mom ban vidéo wa watchal vidéo bi ngay wax ban vidéo vidéo bi nga wax dal ko ci police bi wala la dama bëgg gëné ma vidéo bi wala ma défére la barki yalla xol la simple la yoon simple barki yalla simple la yoon benen Bal ko bo dugate ci auto nga def très attention bo legge bo dugate ci auto nga xam li ngay wax ak li wudou wax jere jep ci conseil waye waxe mu ko wax bu nakare de c'est xam nga rek lamine bi ma toj des fois lamine bi na duggal nit ki fo xamanteni sax gem ndugo fa genné waxon na la ko pourtant han waxon na la ko pourtant waxon nga mako koy waye des fois nit ki dina lamb ba lamb lu mu warta lamb fek lolo ko lak Même pas 5 minutes nga def di reg nit ñu wax ju bari
mbeb waxal nit ñi ba duggal leen ci musiba ngeen ngi nekk yeen man mu dooma duggal te dooma musa duggal waxna la ko nak bi di wax torop ah nekk ci auto bi di mbel rek ni rek ngeen di def man mënuma duggal de xamal lool nak waaw man dooma duggal man nekk ci auto di wej rek am duma sédelo man xawma ci lool dara waaw waxna la ko nak ni rek ngeen di def seytane yi ngeen doon di duggal at wa chauffeur ki mom lan moy problème am mer na de fum jele meram bi soxna si sama doon yow mom ni am manu ci ay biram mum la ci waxe dar chauffeur bi num la ci wax man ni la duggé ni la ndara wacc inshallah num la ci waxé soxna si ba man kay nopi na nak man sama kuddu jam la raj man sama kuddu nak sow la yeungal ana man ana yow ngay sédolo ki ni nga duggé non la duggé té non la ndara wacc inshallah ki daf ma xamal dara bang kay laaj seitan ni lañu wax seitan seigne bi la yang ma jibbe bëgg départ seitan nga parce que mënou ma dugg ci auto ngamay wax lo duggal seitan nga may wax nga nan chauffeur ki ci sédelo ki la la ma xamal seitan ngeen rek do mo duggal man nga jëm ma la duggal chauffeur ki mom lan moy problème dar nekul sama problème sant na yalla wër sama doon yow mom dina ma lu ci ay mbir dama tay non may ma wacc man sama ko do jam la racc man sama ko do sow la yeengal yaay wacc soxla si wa dama wacc nema fof ah mais yow est ce que ag nga fi nga jëm ah man kat li ma gis xawmako racc gi ci auto gi ci kacc ci mu lo ko xam ndax xamante wuñu no koy xame xamante wuñu nga bëgg ko xam sof bay bëgg de ya mu gëna sof ya mu gëna sof demal nak sa ñaari nopp yu elephant yoy demal li kipiri ni rek lañuy def wax ba duggal ni ay man kenn mo duggal yow mom deg na ngay jiba ja affaire yow chauffeur wima xamé mo bax man ak yow li fi am ni mayam fi sama digënté ak yow lu fi am bis bu ma gisé nga makay xolé wala nga kay waxé sama mbokk chauffeur di ma jëw man ak yow wa ki du sama xarit be wa sama digel sa fa ci lo nek sant ak alhamdullilah sa fa alhamdullilah xamema la te da nga ciekete sa ya ko nga dugg ci auto bi may wax ak yow rek nga may ñakal ker sa jour wo non da am ben ti bu mo jotta don quoi ben enquête bu mo jotta lon ah ben police wa dama ko door yo xamanteni door mais ni ngi may gisee ni ako ma sab xorom a kon xama defalat sama togay man ni nga xam bamay gene suñu ke dama am stress la wax mer a kon tay dina contact jeexna uy ma outal sugar te ko sa dene stress bi jeex assalamu alaykum wa rahmatullah safar amul ci la jean nago waaw tay mo auto bi tay do na war de ay azar amul de tay mo dajé ngeen fi né wa sama xéri xana bokko ci waxtaan bi ah sama xéri yow lay waxal yow sank balé yaangi nek ci auto bi di ambiance ki dugg rek nga dal di noppé yow la nga xam ki ah laaj ko yeen ñaar mëso leen am ben problème da la wax ne dañu am problème ah waxuma da ngeena am problème même mo dafa mësa am neena ak problème policier japp ko door ko bamuy bëgg dé lool kat motax non man mënuma gëm lool nga né lan mom mi tok moko wax mun dafa japp policier japp ko diko door bu
suma gëj police de. Ah, wa chauffeur. J'espère bien. Chauffeur ba ni la ko won suma dur police man police lam. Haram. Da tay la tit man. Dur ngeen. Chauffeur ba ma ko dura dem na man. Ah, e la roy ba ñu yegg go fo jëm di. Grand malafa, aïe, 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 aïe